soppi cuisine la daal moo ñëwaat di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ma indilaat leen tey sama benn sama recette yi. Recette bi ma leen indil nag brioche à la vapeur fourré viande. Ñu defar pâte brioche bi dinañ soxla 500 grammes farine, lay ko bu mu set, 50 grammes sucre moo nekk nii, kuddu xorom bu ndaw, ñetti sachet levure boulanger mu ngi nii bu grain bi, ak 100 grammes ndox, ak 100 grammes néew, ak tuuti diwlin dañu ñëw nag commencé boobu. Ax bi nag dinañ soxla 500 grammes viande hachée moo nekk nii. Ku bëgg jël yàpp wala poulet wala crevette aussi day dem. Dañu soxla carotte râpée, ñaari carotte ñu râpée ko. Dañu soxla champignon noir ñu xooj ko si ndox après hachée ko. Dañu soxla laaj bi ñu hachée ak kaani, kaani yu guddi bu verte bi ak bu rouge bi moo nekk nii. Dañu soxla ñaari doomu soble yu mag ñu hachée ko. Ñu aussi lii dañu soxla kuddu xorom, jinjeer en poudre, poivar en poudre, persil normal haché. Dañu soxla tuuti huile d' olive, dañu soxla soja sucré bi moo nekk nii, dinañ soxla soja normal bi. Bismillah dañu ñëw nag commencé mélange d' abord pâte brioche. Naa sama loxo yi bu mu set def si vinaigre comme ni ma leen ko waxee saa yu ma solu les gants noonu laay def parce que des fois yenn pâte yi ak gants bi day collé. Léegi tàngal nañu suñu meew bi dañ ko nuggal tuuti. Dañ siy ñëw def si levure bi moom ak ndox mi lañuy boole ak sucre bi ñu jëngal suñu xaar tuuti duñ si boole xorom bi parce que xorom bi day ray levure boulanger bi. Dañuy bàyyi lii tuuti bu mu mélangé wu fii suñu 500 grammes farine daan si def kuddu xorom ak huile d' olive. Ku amul huile d' olive mun nga def huile de table wala beurre aussi. Levure boulanger bi ñu defoon ak meew bi ak ndox mi ak sucre bi moo nekk ni moom laay ñëw soot si kaw farine bi. Bismillah ñu mélangé suñu farine bi. Pat baa ngi ni mélangé nañ ko bu mu pare dañ koy ñëw ñu bàyyi ko 1 heure de temps mu reposé wu ñu teg ko benn côté bu xaw nugg ndax mu gaaw lëgë ñu xaa def si. Firme ko ñu muur si benn torchon ñu teg ko côté ñu ñëw jublu si suñu mélange farce bi ñu teg nañ suñu poil mu ngi nii ñu def tuuti huile d' olive ñu tàng tuuti rek ñu ñëw ñu sauté suñu soble bi. Bismillah dañ ci def sa soble bi dañ koy lakal tuuti rek. Ñu def ci suñu kaani bi ñu daggoon ak jinjeer bi ñu def ci carotte bi di pare nañu sauté suñu soble bi def nañ si laaj ak kaani bi ak carotte bi te dañ koy ñëw sotti si yàpp bi ñu ni biir viande hachée bi nañ koy def. Champignon noir bi moo nekk nii bi ñu hachée woon ñooy def suñu épice yi dañuy soxla tuuti poivre tuuti jinjeer en poudre ku am jinjeer frais bi mun nga ko hachée def ko ci xorom bi nag dañuy def lu yem tuuti rek parce que soja day tax ñu def persil hachée bi persil normal bi comme genre mélange lemb la en fait ñu def si suñu sauce soja sucré baa ngi nii dañ si def ñaari kudd
def ci soja salé bay ni ñu def ci ben kuddu nak ñu ñëw ñu mélanger ko lépp koy mélanger bu lépp bu commencé nee naa leen bu ngeen bëggee tuy mën ngeen def viande hachée poulet bi wala crevette bi ndee pare nañ ko ñu mélange farce baa ngi nii léegi dañ koy teg ne à côté ñëw jublu si dërum pat bi ñu fuuri ko ci biir pat bi léegi pat baa ngi nii pat bi roof baa ngi ne levé na léegi dañ koy dégagé xam nga sotti ko fii si plan travail bi ni suy nañu sunu plan de travail bi tuuti farine léegi nag dañ koy dagg ay portion 100 grammes après bon ñu pare ñu mesurer ko xool def nañu suñu bulu 100 grammes léegi dañ koy ñëw dër ko dër nu mu mel warul fin fin de toro warul dënd aussi ba ëpp mais dañ si def suñu farce bi ci tolloog ñaari kuddu kuddu bu mag bi léegi nag dañ koy ñëw ñu teg ko dañ koy def comme benn bouquet fleur def ngeen def li ma njëkk a defaral ni nii moo nekk ni dañ balaa ñu koy suusal à la vapeur nag dañ koy bàyyi mu reposé 20 minutes pour ñu doog koy suusal gis ngeen sama soppeele brioche fourée yaa ngi nii reposé wu na 20 minutes léegi teg naa sama ndox bax na ba pare dañ koy ñëw suusal léegi inde bi ku am papier de cuisson mu def ko su ko amul tamit nga jël diwlin diw ko si inde bi man nag papier cuisson bi laay def bismillah léegi dañuy ñëw jël brioche yi ñu bañ ko taqale parce que day jël volume après ndox mu ngi ni bax na léegi dañuy ñëw teg ci brioche yi xool leen bu baax pour ngeen comprendre dama ko suusal mu ngi nii dama ko teg si inde suusal ko léegi 20 minutes lay nekk fii si inde bi pour mu suus incha allah rabbi dañu ëpp xaar 20 minutes yu mag xool sunu brioche yi mu ngi nii suus na gis ngeen nu mu mel def ñor na xom léegi dañuy ñëw dindi ko mu sedd tuut ñu jublu si dressage bi sama sopp yi gis ngeen de recette cuisine nee na daal di pare na de brioche à la vapeur fourée viande hachée maa ngi nii accompagné ko ak sauce chili ku bëgg tamit mën na def mayonnaise ak ketchup mu boole ko ci yomb na te gaaw na te sell na jëlul benn temps te neex na si weer koor bi pour ndogu nga boole ko ak café noir oubien te à la menthe ku bëgg am yeneen recette si cuisine nenn daa nag dangay abonné si YouTube cuisine nenn daa page am cuisine nenn daat Facebook nenn daat Instagram nenn daat yeneen recette yu neex a ngi ñëw si weer koor gi te sell te gaaw numéro cuisine nenn daat mu ngi nii ku ko soxla mun na ko si contacté pour yeneen recette ak question lu ngeen bëgg a laaj nenn daat incha allah maa leen di ñaanal wér gu yaram ak guddu fan bon appétit à bientôt.